بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe tey jii tomb ak le 28 décembre 2019 tomb ak bésub Serigne Saliou bi ñun ñii waa Morolan TV ñun ñoo fi ñëw tey ànd ak waa daayira Naylul Maram bu Touba Ndiaye Bopp jógee dëkk bu ñaan Morolan particulièrement Ndiaye Bopp ñoo fi ñëwoon tey def ziar ñu fas yéene ko ànd ak ñoom encore. mujjee seddu moom la ko son borom defal fii waaye yéen tam seen tànk dikk yeeg seen tànk dellu yi nga xam ne xëñtuwu leen lu may sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne jataay yu baax yu ngeen di dem yu nekk li fee ngeen di ñëw ba li ngeen di dellu li tubaab di tuddee bonus moom la kon nañu fonkaat daayira yi bu baax a baax ndax moom rek moo fi des barki dem bu bin yóbbulee Sëriñ Muntaxa ab daayira dafa wax ne mboolem ko si bokkutoon na ngeen fexe mu bokk si ndax nit yàlla da ko dimbali ba munta ñàkk bañ a yëngu waaye yëngu ba yëngu jeex nag yëngu si sëñ bi rek am solo ndax doomu aadama moom am na ñoo xam ne ña nga yëngu si loo xam ne ay duma rek la leen di jural rek kon ku nekk si yoon woo xam ne bu sëriñ bi di koon doo sensé doxin da ngay gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ñi nga rafetlu jataay bi ak déplacé bi ngeen déplacé wu ba ñëw fii yàlla na leen si sëriñ bi bindal yiw te dana leen ko si bindal ndax moo ko wax kon li ngeen yéene liggéey sëriñ bi lépp yàlla na Sëriñ Tuubaa defal leen kattan gi ak man gi ba ngeen defee ko ni nga ko bëggee ndax fii jataay bi lislaam bépp la amul murit amul xaadir amul laayeen néegu bi yàlla la néegu bi yàlla nag ku di jullit mënoo saa génne sa bopp waaye nag néeg bu toll nii ku ko fi sëb sëriñ def waratoo faar wax kon ñun war nañoo gën a góorgóorluwaat si julli bu baax a baax ndax li sunub sëriñ def si julli kenn defu ko ku julli ba julli sib géej buñ la waxee sib sëriñ a ko def faat waxtu waratu la kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm te di leen xamal ne ñun lii rek lañ fi nekkee da ngeen noo nekkal fee ñu nekkal leen fii rek ñu ngi ñaan si dara ji Sëriñ Tuubaa suñu borom def leen mag te def leen mag mu am ñam barki Sëriñ Tuubaa xasida yi jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf daayira tout tànk la comme ni ma la ko waxee nii waaye lii suñu yitte yëpp nag mooy topp li nga xamante ne bi moom la sëñ bi bëgg ci ndaw yi bëgg ko tamit ci mag ñi mooy ëllëg ñëpp a sowe jaar ca fa nga xamante ne bi mooy fi yonent bi féete woon looloo tax tamit biñ ko amee ñu ni comme ndaw ñi adduna bi léegi ndaw ñi lu bari ndaw la ñuy xëccoo ñu ni kon ñun tamit dañuy jéem a xëccoo ndaw yi jéem a leen a yóbbu ci yoonu Serigne Touba bañ leen a bàyyi ñeneen jël leen yóbbu leen feneen foo xam ne fu gënul la moo waral sax suñu tànk yi fii nga xam ni ñëw ci Masalik gi jéem a gëstu ak xam li fi am ngir ñu mën cee jël ay royukaay bu ëllëgee buñ ñibbee jéem a doxe loolu ñun ñii nag ñu ngi jóge ci commune Morolan bi waaye dëkk bu ñuy wax Ndiaye Bopp lañ dëkk foofu waaw ci lañ amee yitte nag gis nga ko ay tout tànk lañ ñu ngi yëpp ay xale ak i soxna nga xam ne ñoom seen xënc yëpp mooy jéem a topp yoonu sëñ bi jaare ji ko comme ni ko sëñ bi bëggee ñu bëgg nag mu jaar ci wàllu xam-xam ak yooyu yëpp moo tax ñu ñëw fii pour jël si fi loolu ndax nit ki tamit booy def dara te xamoo ko mën naa am nga def ci lu ñuy tere loolu lépp sax dana am ndax am na bibliothèque boo xam ne mboolem wàllu xam-xam ak luñ bind dana am si Masalik gi am na daara yoo xam ne ni daara kaamil la majalis la jàng xam-xam ak fiq yooyu rek moo ko tax a jóg am na saal yoo xam ne pour jàngale alxuraan rek ko tax a jóg ba fi ñu toll nii sax tàmbali nañ ko bu 5 heures xasee jot ba 9 heures ndaw yaa ngi jàng si ak mag ñi fii nag wax dëgg yàlla bari na ñoo xam ne pàkk bi soppi na leen ndax bari na mag ñoo xam ne fi leen feree ijji bari na gone yoo xam ne fi leen feree ijji bari na gone yoo xam ne si leen defaroo ndax Sëñ Tuubaa moom ku si nekk ren ba déwén te soppi ko booy ba nga xoolaat sa bopp liggéey bi nag day liggéey boo xam ne boo si nekkee lu nekk ngay dégg ndaw bu jugee jublu lu baax lu nekk la ko mag ñi wax da ngeen a dooj ak da ngeen a bëgg àdduna waaye lépp na sëñ bi tax rek bu sëñ bi taxee bis bu pay gi di ngeen xam ne moom rek moom mën a fay te Sëñ Tuubaa moom doo muus ba nax ko waaye doo muus ba nax la kon nan nekk si liggéey bi rek loolu rek moo am solo tund woowee ngeen ñëw dama fay ñëw lu bare bare dama fay jàng si xasida ndax ñun si xasida yi rek la ñuy yëngu waaye ñi ngi ñaan daal foofu yàlla na leen liggéey bi ngeen di liggéey yàlla na bokk si daayira yi sëriñ bi gërëmal boppam jërë ngeen jëf alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi sant nañ tamit ndax ni nga ñu defal nii am na solo lool ndax lii moom rek la ñuy yittewoo ndax bu ñu fi ñëwoon tamit dugg fi dem rek te ànduñu kenn ku ñuy defal lii mën na am xëy na xam-xam bi dina des ci lu bari waaye sant nañ ci yàlla bu baax a baax taxawaay bi tamit yàlla na ko yàlla yokk sëñ bi jàppale ñu bu baax a baax ñu yokkute bu wér a wér a wér incha allah alhamdulilah rabbil alamin loolu kat mooy li nu war ndax nit bu fekkee ne da ngaa nekk si barab jiitu ko fa fii moom mbooleem murit bu fi ñëw si nga bokk waaye dafa am ñoo xam ne ni ñooy gën a miin barab bi
kon buñ leen ko gënee miin ba ngeen dagg seen yitte yëpp jël seen oto dikk fekk suñu fii bu ngeen dikkee war ngeen a xam li ngeen di yóbbu loolu rek moo waral leeral gi waaye xam naa bu dee xam-xam ñi si gën a doon gone sax ñu ko ëpp waaye nag ginnaaw ñun sëriñ bi danoo boole ñun ñëpp ñu war a doon benn kon kenn ku nekk li sa morom bëgg rek da nga ko see taxawle te mooy liggéeyal sëriñ bi loolu rek moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp waaw. bëgg nañ fee des nag xam naa ba tisbaar bi. bu soobee yàlla incha allah ngeen julli waaw bu leen soobee nu ngeen ko bëggee rek bu ngeen xoolee bayaan bi ngeen bëgg a toog rek ngeen toog ba kenn ngeen di julli waxtu leen sool pour barkeelu nu ngeen ko bëggee rek bu ñu ñëwee fii dañoo am benn kii bu ndaw bu ñu bëgg a barkeeloo rek maanaam som bu ndaw rek bu ko barkeeloo ci yëf waaw loolu nag da ngeen di ñëw moom sañu ma koo jël am nañu fi nekk ñoo xam ne ne ñoo yor liggéey boobu nga xam ne ne mboolem kuy bind xaalis nu mu toll bu tàmbalee 5000 dañ leen koy bindal xam ne ne daayira sàngam ñoo ko fi indi bu ngeen demee ña nga xam ne ne ñëwuñu ñu xam ne ne li leen joxoon egsi na da ngeen ne ñëw ñu dem ma boole leen ak ñoom. barab bi moom noonu rek la barabu Sëriñ Tuubaa la waaye barabu islam la ndax alxuraan loolu lañ jàngal wa innal masaajida lillaahi rek lañ alxuraan teg kon yàlla moom jumaa ji waaye moom doon am lees koy mandargaal boo doon ba Makkatal Mukarram sax dégg fa jàkkay Aïcha man mi dem naa fa fa ngay waaje booy umra fa nga koy fase kon loolu lépp tegtal la ci ne olof lay wax sax ku lakk mburu tuddub dëkk waaw moo tax ne jumaay Sëriñ Tuubaa te loolu la yàlla dogal waaw la waral Masaalikul Jinaan moo tax sëñ muy moomeelu Sëriñ Tuubaa ba tax na kon loolu sant yàlla la baax a baax waaye nag nga xam ne jullit ñee ko moom lislaam ko moom sagub lislaam la ñëpp a ko bokk gis nga ne ko sëñ Muntaxaa ubbee mboolem ëttu lislaam bépp fi lañ dajee keroog ajjuma joojee xadarat jumaa ji nga xam tiyaan moom lañ doon def sax fi lañ ko defee ci biir jumaa ji yooyu yëpp tegtal rek ci ne lépp benn la ak lislaam la te lépp ak bokk la kon bu ngeen ñëwee ànd nii ñëw di ko xool si sant nañ ci yàlla baax a baax war nañ booy sëñ Modou bi nga xamante ni day kenn ci barab bi ñu jiitu ci barab bi ci la bokk xam na fi mën na ko ànd ak yéen ba li ngeen war a xam lépp te gis ko ci mu wax leen ko ndax moom xam na barab bi ki ko jàngal ñu ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf ñaan yàlla nañ ko def ay ati ànd ko yéen ngeen xam daal barab bi seen barab la lii ngeen def it wàññiwul dara addiye la te it barab bi moom yittewoo na ko ndax xëy na tabax bi buñ ne évalué nañ ko à 22 milliards dootu ci defaat 22 milliards loolu jeex na waaye di ko taxaw di ko entraîner nag ba duñuy tukki daf ñuy war dañuy dem ba ñun duñu fi ne suñu doom di fi ne ba suñu doom nekk fi suñuy sët ba suñuy sët sëtaat ndax li moom dootu fi jóg lislaam ko moom te waxtu wi lañ koo entraîner war na yees kon lu fi waay indi des na ko defal ci loolu ndax loolu entretien mënta ñàkk waaw dem ba tapis yi màggat ñu changé ko mënta ñàkk dem ba lampe yàqu ñu seetlu mën ko ñàkk dem ci ay robinet luñ ci def rek fay courant fay ndox lu ci ne dañ koy fay lu ci ne kon nag lu leen ci jëf rek jàpp nañ ñëpp ngeen ko jëfal kon ci tur Alaaji Mbàkke yu fay ñu ngi leen sant baax leen gërëm leen ñaan yàlla baax a baax jërëjëf daayira bi nu mu tudd Naylul Maram ñoo nekkee ci Thiès fële tund bu ñuy wax Morona waaw Morona ndeysaan commune Morona mais dëkk bi ñu dëkk Njaay Bopp la tudd Njaay Bopp waaye turu daayira bi sëñ Saliou Touré Touba Njaay Bopp Touba Njaay Bopp Naylul Maram waaw Cheikh Saliou Touré moo ñu jox tur Touba bu baax moom day ku ma jox tur am nga tur ndax ci la bokk te Ibrahima Ciss laax bi ñu defar dañuy mañ dimbali rek Ibrahima Ciss bi na ci am bu baax a baax a baax téléphone 77 benn bi doy na sax dañ koy def rek pour mandargaal daal sëñ bi mbégte boo amee ñu ci ñun ñii lay doon ndax su fekkee dañoo yor daayira boo xam ne ay tuut tànk la ñoo nekk nii soxna yeeg góor yàlla yëpp ay tuut tànk lañ li ñu yëkkati rek nag mooy jëm ci mbiru sëñ bi comme lu toll ni Masaalik am na fi loolu nag ñëw visite ko ba xam ni mu tëddee loolu nag moo ñu yëkkati ba pare nag barkeelu ci même lu fekkee li ñuy barkeelu sax xaw la kii noonu ñu barkeelu ci waaw ñu sant yàlla bu baax sëñ Mourou nag biñ ko waxee ni dañ cee bëgg a barkeel mu ne man loolu dafa am ñu ko moom kon da ngeen di ñëw moo tax mooy nit ñi fii kon dañuy ñaan nag li ngeen fi nekkee tamit di ko def yàlla gën leen kàttanal ñun ñii tamit li ñu bëgg ci yoon wi yàlla defal ñu ko ndax ñun moom laa wax sànq ni ñun dañoo yor ay ndaw te àdduna daf leen a soxla ñu bari di leen xëcc ñun nag ñi ñuy àndal nag ñu bëgg a xëccoo ànd ak ñoom dem ànd ak Serigne Touba loolu rek mooy suñu yët moo tax tànk yi ñu ñëw fi alhamdulilah kon xamaa da ngeen di toog ba julli tisbaar bu ko defee mën a julli ci barab bi bàyyi jigéen ñi moo du yóbbu leen fa ñu war a dem góor ñi leen fi ñu war a dem léegi ñu julli tisbaar ngeen doo ko waaj boo defee xéwal yooyu ñu fexe ñu bari alhamdulilah mosulaam sant insha Allah
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه كل ما نقول آمين يا رب. amiin yaa rabbal amiin آمين يا رب. ñi seetaan Morolan TV di leen wax ni am nañu mbégte mu rëy ci suñu teewaay bi fii tey maanaam jéem a ziyaare Masalik jumaa ji ci biir Ndakaaru tey nga xam ni mbégteeb jullit ñëpp la tànk yi nag mooy ñëwoon ziyaar si ak gëstu fi ak xam si fi ak jël fi ay méthodes yoo xam ni bu ñu ñibbee ca fa ñu nekk ñu jéem a topp tànk yooyu ngir Masalik bii ni nekk Ndakaaru Masalik bu mag la waaye ay Masalik yu ndaw yu bari mën na am suñu yéene nag mooy Masalik li muy def fii buñ ñibbee jéem a def Masalik bu ndaw bu foofoo nga xam ni lii yitteem yëpp mooy jéem a topp sëñ bi ci jëfinam ci doxinam ba ëllëg ñu mën a féete fa muy féete ndax booy wuyoo turu nit dafa jaadu nga jéem a mel na mu meloon moom boo koy wuyu tamit nga jéem a dox ci ay tànkam pour jéem a féete fa muy féetoo bëgg rek nag bañ a jël rek benn bis nga xëy nekk taalibe wala beneen bis nga nekk leneen bëgg sax ci ak taalibe moo tax ñu ñëw ba fii jéem a roy si ak jël si loo xam ne xëy na buñ demee mën nañu dund ak moom mu dundal ñu ci suñu dund yëpp muy luy defar ruuxu ak di yëkkati doomu aadama ci martaba ci wàllu jaamu yàlla ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey ndax loolu rek la sëñ bi bëggoon moom la yittewoo loolu bokk na ci li nga xamante ne bi moo waral suñu tànk yi fii tey sant nañ ci trop nag sant nañ ci lool ndax sant gi mooy fi ma waroon tàmbalee sax mooy daayira Naylul Maraam liggéeyam yëpp ba mu commencé ba tey jii nii seen yitte yëpp mooy topp li nga xamante ne bi moom la diine santaane ak di jéem a moytu li nga xamante ne bi mooy ay tere loolu nag moo tax ñu ànd ci mbooloo moo xam ni mu nekk mbooloom daayira ñu tuddee ko Naylul Maraam ñuy liggéey ci mbooloo moom man mii nag nga xam ne xëy na moom la ñuy wax ni maa nekk ci bopp bi li ma ciy liggéey daanaka moo gën a néew ndax mbooloo mi topp ci daayira bi ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi ci liggéey loo xam ni maanaam ku ci nekk mi ngi ciy def effort am bu mag moo xam ci góor yàlla yi la wala ci soxna yi la kon bu fekkee cant am na dañ leen di cant ñoom ñooñu ñëpp ndax dañoo jiital rek tudd tur ndax ànd boo gis rek dana am ku nekk ci kanam waaye ka nekk ci kanam tekkiwul ni moo gën a xam wala moom yëfe wala nekk ñun ñu ñëpp ay taalibi lañu ñëpp booloo nekk taalibi Serigne Touba te taalibi Serigne Touba kat mooy julit ndax taalibi Serigne Touba mooy jëfe li nga xamante ne bi moom la ñu yonent bi indi te lii yonent bi indi ci suñu borom la ko jëlee kon loolu la ñu sant yàlla bu baax ci teew si bi teew si bi nag am na solo ndax am na ci ay bërëb yoo xam ne xëy na ku ci ñëwoon ci yeneen bis doo fa mën a yegg te tey jii nii xam nañ ci yu bari yoo xam ne budul woon ñëw bi fii nii tey xëy na yooyu duñ ko xam kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci ñëw gi di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñooy waa daayira bi di sant tamit mboolem ñi seetaankat yi di leen wax ni lii am na solo te nit ki tamit am na loo xam ne boo ci mënee jot yegg ca mooy gën nga koy séen rek wala di ko dégg loolu tamit gën naa waral tànk yi tey ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin